حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. te itam Mawlaaye Cheikhu Tijaani liñ ko daan waxe rek moom jeunesse bi mu gën a soxla mooy jeunesse boo xam ni seen ruuxu setee noonu la seen xel sete jeunesse boobu la Mawlaaye Cheikhu Tijaani soxla jeunesse bi nga xam ni seen ruuxu sete ci salaatul fatiha noonu la seen xel sete ci xam-xamu leer ak ci wax réalité te xam-xamu leer nag yombul wax parce que toujours balaa nga koy mën a wax il faut nga remplir conditions yi tax ñu dugal la ci biir béréb bi nga xam ni ci la ñuy nattee ak di defar jëmm yi fas yéene dund ëllëg ci xam-xamu leer kenn du bàyyi ba l'an 2029 di dund ci xam-xamu leer da nga koy door bu yàgg l'an 2029 fekk la waaw loolu waxin la mooy doo dégg maarifa rek nga ni mokkal naa xam-xamu leer maarifa ci xam-xamu leer yi la bokk waaye ci yi gën a suufe la bokk bi ci ëpp doole mooy la nga gis dégg ka xam ko fekke ka toog ak ñooñu ci benn jotaay waxuma looy nettali nag ak looy wax ni lii la te mu wóor ni la yow mi koy wax du lool loolu jarul cultiver moo tax toujours rek lu ñu tuuti ci wàllu dund muy suñu fan lu mu gàtt-gàtt wala lu ñu gudd fan la ca ëpp solo mooy fexe ba rëdd loo xam ni boo génnee àdduna sax du dañ te bala ngay rëdd lu dootul dañ encre bi nga koy defee mu nekk encre boo xam ni kenn dootu ko effacé mu nekk ni la ngay rëdd leer leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo